ya di samsu soda fallu ya jungada galam bi soda nongi lay ziare. mbokk jullit yi mbokk talibé yi ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci ndigalu Serigne Abo Baraka Mbacké Falilou xalifa Serigne Falilou Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Falilou Mbacké ci kilifteefu Serigne Modou Niang ak njabootuk Serigne Mandoumbe Niang ci njiital Serigne Cheikhouna Mbacké Abo Falilou ak soxna Mam Say Mbacké Abo Falilou Serigne Fallou Niang talibé Serigne Abo Mbacké Falilou moo am mbégte dégle ak di woote bésub sant Serigne Abo Baraka Mbacké Falilou bi muy amal ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février 2023 ca marché Ocass Touba wetu kër Serigne Mamor Mbacké Falilou ca Touba gar bu ndaw muy bésub sant Serigne Abo Baraka Mbacké Falilou cant gu wér ñaanal ko it gudd fan ak wér ci barke Serigne Falilou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim muy 8e édition bi marraine bi soxna Mam Bousso Touré Baye Fallou Serigne Abo Mbacké Falilou parrain yi Serigne Cheikh Oumy Mbacké ibnu Serigne Abo Mbacké Falilou Alhaji Dieng talibé Serigne Abo Mbacké Falilou ca Fatick Serigne Alioune Dia kilifa diine ca Mbëlëxe di wëlërëy Serigne Abo Baraka Mbacké Falilou Serigne Alioune Niang talibé Serigne Abo Mbacké Falilou invité d'honneur Serigne Abo Mbacké Modou Xaban Falilou ak Serigne Fallou Lo ak El Hadji Makhtar Thian ñu di ci rendre hommage Serigne Ibrahima Khalil Mbacké Serigne Galas Mbacké ibnu Serigne Modou Xaban Falilou Baye Massamba Diop soxna Awa Diop ñoom Serigne Modou Aminta Fall Serigne Modou Mamoun Niang Serigne Fallou Diaw ak soxna Lota Ndiaye di ci beral woote waa fondation Cheikh Mouhamadou Fadel président ba Serigne Fallou Jamil Diop ak Daïratul Khidma ci njiital Serigne Ibrahima Sall programme bi bu ñu xëyee njàngum alxuraan xasida ak i bernde cérémonie religieuse ba gannaaw timis lay doon conférence ba ci dund ak Serigne Falilou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim conférencier ya Serigne Alhaji Ndiaye Cheikh Ndindi ak Serigne Khadim Ndiaye Jesbu jàngkat ya Serigne Galas Touré ak Serigne Saliou Gueye xasida mbokk julli di mbokk talibé yi rawatina yéen soppey Serigne Abo Baraka Mbacké Falilou bés bangoog bésub sant Serigne Abo Mbacké Falilou ak ñaanal ko gudd fan ak wér Serigne Fallou Niang talibé Serigne Abo Mbacké Falilou di ko woote ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février 2023 ca gare bu ndaw Touba marché Ocass wetu kër Serigne Mamor Mbacké Falilou ñu di ko yëgal njabootuk Serigne Touba gépp Mbacké bu soobee mboolem njabootuk Mam Maram cheikhu yoonu murid yi talibé yi ci biir réew mi ak bitim réew këru diine yi ak mboolem soppey Serigne Fallou yi ñuy ñaan ci yàlla ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci darajey Serigne Falilou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim képp ko teewee bés bi mu doon sag defaru tey ak ëllëg ak sag pajum aajo ci barke Serigne Abo Mbacké Falilou assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Serigne Fallou bi mi toog ci jal bi da dajeg be koru be mi la fu baxi